dafa mel ni déggul li nga koy wax de. dee ma ruuxal bal bi li ngay paas bëgguma ko dee ko ruux ci kanam. mais Guardiola lan moo tax defoo changement. non du dara dama ko sentirul rek. waxoo dëgg dangaa tiitoon dëng ba sa biir bi di daw fii ngay kàcc. bàyyi li nga mel waay. yaa bàyyi Père Ancelotti muy wax lu ko neex nii. man musuma tiit lenn rek moo ma jaaxal xanaa booy rastaman bi tëggkatu sabar la. loolu moom man sax duma ci tontu. su may tëgg ak su ma dul tëgg loolu sa yoon da cee newul rek leel. waaye baal ma dafa mel ni dama laa xàmmee woon ci benn tànn beeg. waa lii mooy lan. sa poxotaani forox na de xaaral ma dugalaat sama bopp bi fee. daa mel ni fii moo gën a xasaw de waa lii lan la. mais Alan lu tax dugaloo. bàyyil mu sedd bëgguma wax ci loolu. bu lii laa jàpp ñoddi maanaam mango pàccal yi nekk ci biir tubéy bi. Alan kii may nga ko kanam mu yab la de. pour moom dafa jàppoon dara nii xamul ne man damaa ngemb woon. mu ni. lii moom si yow rek laa ko mës a déggee. lii moo tax kay man sax yootu naa làmb mu dëgër. boobu nag nga waroon xam ne ay ndombo nga tey. lii la kenn xamut lu mu doon rek. man li ma umoon xam naa ko lépp laa yëg. man moom li ngay wax xaw ma ci dara waxal mu leer. dañoo ñëw ba sama digg rondal di fa yëy gerte caaf. man moom xam naa ni sañ nga lu ne mais say bëñ baaxul mënoo yëy gerte caaf. kii ay gerte caaf mosu koo waa léegi kon lu ko wax nu. dafay sol caleçon 15 jours du ko fóot te loolu risque la. ku ñemewul kat gu naqari du ko def.